jërë ngeen jëf mbokk yi maa ngi nii nag taxaw ak ki nga xamante ni di Khalifa Ababacar Thiam mi nga xamante ni moo sanc école bi nga xam mooy cours privé Cheikh Seydil Hadji Malick si kër xale yi nga gis liggéey bu mucc ayib bi nga xamante ni moom lay liggéey fii ci Tivaouane gépp di ko waxtaane ci professionnalisme bi nga xamante ni moo fi nekk mu ñuy yaral suñu doom yi di leen yóbbu ci benn niveau boo xamante ni kenn ku ne boo sañoon sa doom ci wàllu arab ci wàllu alquran ci wàllu français ci wàllu anglais ñoom ñëpp ñu koy def Khalifa maa ngi lay ziar bu baax. El Hadji Mbengue suma xarit maa ngi lay delloo ziar di rafetlu sa teewaay fii defe naa kenn du ni gulet yàgg nañ ko defe bi ni mujj a gisee ci feet la woon tey ci feet la nu tasewaat kon mbégte la di la déglu di déglu say laaj. mu mel ni am na ay xew yu fi daan am mais daaw la fi fekk tey nag nga ñëw fekk li nga xamante ne mooy fin d'année bi nga gis parents d'élèves yi ñëpp ñëw ànd ak seen i doom kontaan bi nga ñëwee tey gis ni waa Tivaouane vraiment ñu ngi fréquenté école bi te am nañ satisfaction ci nekkin bi xale yi nekkee fii bi nga ñëwee fii lan nga yëg. xanaa mu doon mbégte mu rëy ci ñun parce que bii mooy 3e année. am nañ 3 ans di feete fin d'année bi 3 ans musuma fi fekk bii mën naa ni mooy gulet ma fekke ko mu doon mbégte ndax daan nga gis image yi daan lan la envoyé ay vidéo lépp lu mën di doon ak yi ngeen di def yéen mais loolu ak réalité bi nga ñëw dundal ko sa bopp dafa wuute loolu te lii daf nuy yokk gëm-gëm bi ñu si amoon bëgg-bëgg bi ñu si amoon yéene bi lii daf nuy encouragé waat ba tax ñu luñ ci doon def rek bu neexee yàlla dinañ ko jéem a yokk incha allah. dañu gis ni activité bi rek la ñu am. dañu gis ni instant bi yaa ngi yokkaat école bi yaa ngi tabaxaat ci kaw di ko gën a yàkkal yan ambition nga am ba tax nga bëgg a yokk école bi yàqali ko. waa xam nga projet la bi ñuy démarrer ci préscolaire ak tuuti ay classe élémentaire la ñu commencé woon waaye suñu mébét ñëpp xam nañ ni fi école war a yem incha allah fa lañ jëm. mooy fii ba terminal di ñaan yàlla suñu borom mu gungenu ba mu doon école formation moo tax bis bu nekk ñuy dox ndànk pas par pas defe naa ni fanu commencé woon ak fi nu toll tey am na ak wuute. effectivement waaw dëgg la actuellement nii nag ñu gis ni vraiment professeurs yi agrégés yi dàq jàngale ci département bi ak ci commune bi actuellement nii yaa ngi liggéeyandoo ak ñoom est-ce que am nga satisfaction ci li nga xamante ni ñoom nga bàyyee école bi comme yow nekkoo ci réew mi. waaw loolu ñi koy seede mooy parents d'élèves yi ndax mbirkat boo koy jaay ñi nga koy jaay ñu koy consommer ci ni nga koy jëfandikoo ngay xam lii am na njariñ wala amul njariñ te defe naa ni ñoom it gis nañu avancement bi nekk ci seeni njaboot man parent d'élève laa effectivement avant déclarant responsable parent d'élève laa samay doom dañu nekkoon ci yeneen école bi nu nekkee fit gis naa ci ñoom yokkute muy ci alxuraan bi anglais bi taekwondo ak seen éducation surtout moo tax ñu gis ni li ñu doon wër ci ñoom buñ ko nattee foofu rek dañuy gis ni gis nañ ko daal. waaw mais est-ce que yaa ngi am xalaatu par exemple dem ba benn un instant nga wut fi lu mel ni ay bus yoo xamante ni ñooy transporter xale yi di leen yóbbu ak di leen indi. waaw loolu mi ngi ci suñuy projet donte pour le moment ñi ngi koy def am na façon buñ koy defee nag waaye wax dëgg yàlla ñoo ngi liggéeyandoog ay bus yoo xam ni depuis sunu année yi yëpp ñun ak ñoom ñu ngi liggéey waaye nag chaque année ñu ngi ciy améliorer di ci yokkaat dara ndax looloo fa mu démarré woon ak fi ñu ci toll tey am na ak wuute man nan ni buñ ko moomul it soreewul ak ñoo ko moom ndax li ñu ci bëgg rek muy lu satisfaire parents yi ñu ngi ko ciy am wax dëgg yàlla. dëgg la naka nga def ak sécurité par exemple xale yi nii jànge ak talibeeg yooyu. sécurité yàlla def na waxtu wi ren ak waxtu yi daaw tamit am na wuute ndax heure bi daaw bi ñuy commencé. ñun ñoo ko doon jiimal sunu bokk mais bi école di ubbi ay ASP ku fi ñëw di fi jël ci sa doom wala nga koy indi di nga gis ni am na ay ndawi ASP yu lay dalal ki ngay gis tey du bokk ak ki ngay gis suba beneen bi doo daan amu fi woon yàlla def na ci ndimbalul préfet ak monsieur le maire defal na nu fi doo daan caméra de surveillance yi 31 mi ngi doon fonctionner di enregistré ñu am commission boo xam ne moo koy saytu lépp lu fi am ci biir classe yi ak feneen fu dul classe yi tamit ñu ngi koy suivre ndax sécurité xale yi rek la ñuy sàmm
te yàlla ak liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy sumbaat am na yeneen ñu ci war a dolli dinañ fexe mu gën ko améliorer lépp ngir xale yi seen confort commodité bi nu war a am ci biir école bi ba seen xel dal ba li nu bëgg a def ci seeni bopp mu mën a yomb jubluwaay bi loolu rek la dañu bëgg daal fii ñu gën koo sentir seen kër yi ñu dëkk. actuellement nii ñaata classe moo fi nekk. actuellement bu dee préscolaire bi ñu ngi ci trois classes bu dee élémentaire bi ñu ngi ci 8 classes. 8 classes. te ñu ngi ci waaj a dolli benn mu doon 9. bu dee collège bi benn classe la démarré woon muy 6e te ñu ngi ci dolli bu école bi incha allah dina am 5e. am nga 6e primaire ba 5e secondaire. total daal bu ñu ko calculer ñu ngi ci 14 classes yu nekk ci école bi 14 classes ci diggante préscolaire ba collège bi ñu ngi am nañu 14 classes. 14 classes. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. waaw ñu ngi lay sant yow it. lan ngay waxaat parents yi nga xamante ni ñoom am nañ confiance ci jël seen doom parce que daaw daje naa fekk waa Kër Seydi Hadji Malick daje naa fekk autorité yu bari yoo xam seen i doom fii lañ leen indi ñu wax vraiment ni ñoom gis nañ amélioration boo xam ni seen doom bi mu fi ñëwee yokkute bu ñu fi gis la nga ngay wax parents yooyu. waaw di ci am mbégte lool ndax Seydi Hadji Malick dañ koo sopp ba tudde ko école tey bu ñu demee ba ay sëtam gën fee bari loolu rek am na lu muy signifié ndax bu doon turu Seydi El Hadji Malick Sy rek moom lañ fi indee seen njaboot defe naa ne buñ fi defee mennum at dañ koy toxal yóbbu feneen waaye ñoom it am na lu ñu fi gis la ñu doon seet defe naa ne am na lu ñu ci gis ba chaque jour day gën a yokk loolu dong rek mbégte la mu foor ci ñun wax dëgg yàlla. ndax sunu soppe la. ci biir xol nag. moom Cheikh Seydi Hadji Malick. moom Cheikh Seydi Hadji Malick Sy. ñu tuddanu njabootam Serigne Babacar Sy ñu fier loolu nag ci tudde bi ñu ko tudde waaw sëñ Babacar Sy moo tudde baayam école. Mangok. ñu ngi lay sant ba di la gërëm moom. yow it ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm vraiment sa liggéey rafet na te ñu ngi lay bàyyi xel. école bi sama école. sa école la ba ñu commencé ba léegi ñun ak yow la. man ak yow ba terminal incha allah. incha allah ba école formation. incha allah mon frère. bu neexee ambition bi école formation la. école formation mooy ambition bi. yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm. amiin yaa rabbal aalamiin. jërëjëf mon frère yàlla defal na ci ndam jërëjëf kontaan nañu.